xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Boubacar Camara daal di nekk akub DG ci biir gouvernement bu bees bi yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko lu ñu fi amal ci 2 ans que ne régime président Macky Sall lu mu fi am ci 12 ans defu ko. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Boubacar Camara ne lu leer ba am moom mooy que ne pour réew daal di nekk en voie de développement faaw ñett yi daal di daje bu si jiitu moom mooy ñi nga xam ne dañoo daal di feebar ñu mun leen daal di faj ne ñaareel bi moom mooy nga jëlee nit ñi ci pauvreté ba képp ku xiif daal di lekk waaye tamit ne ñetteel bi moom mooy que ne gouvernement bi day am aku plan bu structurel ba noppi daal di koy topp nee nag li ni mel bu antul woon ci régime président Macky Sall moom mooy que ne ñooñee dañoo amoon yeneen priorité te ne seen priorité moom moo nekkoon seen ambition personnelle mais lu leer ba am moom mooy que ne waa régime président Macky Sall nekkewuñ fi lu woon ku nekk si ñoom jéem a daal di sàcc au maximum alal boo xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk. nee nag seen ambition personnelle yooyu ñu amoon moom moo doon sànq askanu réewu Sénégal mais lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bañ tabbee régime bu bees bi ne sàcc alal boo xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ne daal dina fiy dakk wala ne bu fekkee ne am na ku koy daal di def ne moo ngi koy nëbbu teg ci bakkanam ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko képp kuñ jàpp si seen mandat ngay daal di sàcc alal boo xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ne dañ lay jël daal di lay tëj ci kaso bi même boo féetewoo ci moom ne différence boobee nag moom moo daal di am ci diggante ñaari régime yi ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bi daal dinañu am aku plan bu structurel te muy vision Sénégal 2050 te ne dinañ ko topp à la lettre ndax ne ñooñee amuñu ay ambition personnelle waaye ne lu ñu leen tabbee ci bopp réew mi si loolee lañ daal di nekk te ne li ni mel moom mooy jëlee réewu Sénégal daal di koy teg en voie de développement te ne li ni mel bu antoo ba noppi réewu Sénégal beneen réew dootu ko jot. donc ne moo ngi population réewu Sénégal ngir ñu daal di muñal gouvernement bu bees bi ay quelques at ba ñoo ñëwee daal di teg yoon bi en voie de développement ne kon Sénégalais yëpp dinañ daal di kontaan jëmale ko ci régime son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.